waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Modou Anta lan ngay wax waa Sénégal. waaw xam nga lii ngay jàkkaarloo gars yi. waaw di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yooyu di sant suñu Modou Anta yaa ngi réer rek lan la. waaw ay réer la ma def ko loolu laa gis. waaw di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yooyu tamit. wala ñii tamit ñii moo tax xam nga dugal ci. di sant Serigne Mansour Serigne Cheikh Moustapha. ñaari mbëri xeexu ñu tekk waay tekk. xam nga du nuyu assistant bi teew yëpp di nuyu sama adversaire di nuyu sama grand Bombardier di nuyu waa Thiès waa Médina xam nga am na seen ay di sant ñëpp di bëgg ñëpp. waaw benn nga kon maa ngi lay nuyu bu baax di la fay di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu ñëpp ñu fi teew si salle bi nekk sa tur ak sa sant rawatina ñu ma àndal maa leen nuyu bu baax ak boy yu ma gunge ba fii maa leen nuyu tamit ñu ngi si porte bi. mais mën nga leen wax ñu tey def naa xaar. waaw dañuy tey rek xëy na tamit dañ ma namm ndax temps ma toog bëriwul tamit arrangé wu ma en tant que mbër bu ndaw mais di leen wax nañ dal rek le 23 ñoo ne ba bëre comme noonu rek jàpp bëre daan ñibbi xalaat ñàkk la. wul fii. lu muy wax. boo doon def yéen lay nax. ñun pare nañ fépp ay xale yu ndaw lañ dañ ñoo yónni yaxantu ñu. moo tax pare gu ma waaye moo ko jàppee lamb jeex. foo ko teg. fu ma ko lan teg. fu ma ko teg bari na maa ko dàq bëri maa ko doole.
dama koy respecté bu baax ndax champion la ba muy bëri xaaj ñu bay dugg làmb waaw mais may nañu chance dañ koy exploité dem amuñu leneen lu ñuy xalaat waaw di ko jaajëfal bu baax di ko nuyu ndax gannaaw bu baax la waaw. moo daan nga dem Maroc def fa 2 ba 3 mois lan moo waral voyage bi da nga parewul woon lan moo waraloon sa voyage bi Maroc. non voyage bi dara comme ni ko gars yi di defee rek fii ko am combat xam nga da ngay dem entraîné ji loolu moom moo taxoon ñu génn rek di sant tamit xam nga Mouhamed Ndiaye bu baax a baax amuñu fayam parce que lii lépp bu amee grâce à moom la kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. wala adversaire bi bekk jar. non du adversaire bi man de parewu ma ñëw ma pour parewu ma prince man carrière laay préparé te kenn ku ne xam ne xam nga daa am fu ma toll ci làmb am fu ma nekk te fii ma nekk nii du sans place comprendre nga waaw daa am ci xat-xat yu nekkoon rek nag mais nag waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax comme suñu borom xam nga mu ngi ñuy may wér ak wér rek waaye nañ ñu ñaanal rek wala 23 incha allahu rabi. day bëri mbër moo xam ne dafa toog si 6 victoires d'affilée 7 victoires d'affilée. non loolu du dara loolu du dara non ay 7 victoires 8 victoires loolu du dara combat bu ne ak xama waaw adversaire bu ne ak xama ñu koy bëree. lan nga gën a jàngi woon Maroc. non man Maroc jàngi ma fa woon dara ku ne xam na ne bëre fii la am man dama demoon entraîné ji rek waaw ñëwaat. lan nga gën a rot foofu doole puissance bagarre lan nga gën a rot. non loolu moom jarul ñu ci expliquer sax xam naa bu ñu sumee ko incha allah rabi nit ñi doon xam li mu nekk woon quoi. nan nga gisee sa adversaire nan nga ko gisee ni jóge Maroc. man adversaire la comme adversaire yi ma doon bëreel waaye ma ko sax xel wóolu naa lu ma entraîné maag sama coach Codex teg nañ ma loo xam ne amul benn mbër bu may delloo ginnaaw. waa ji nee na liggéeyoo dara. Serigne Bam bu fekkee liggéeyee may ndam kii maa ndam si kaw man may xale bu ndaw ay nit di ma topp sa ñaaw wane yaa fuus man may doomu ginnaaw daal di doomu Pikine ma doon am ne aw ma lenn lu may xel ñaar si moom kii gars yi lay nax mais bu at bi wàccee loxo moom xam na ne dama koy duma dama koy daan. est-ce que xam nga ne mbër yaa ngi bëri mbër moo xam ne yàgg naa dugg Pikine këpp yalwaan waa Pikine. tey léegi mu jëlee dugg Pikine ñun dër bi yëpp dañoo nekk ay xale ndaw di taw ba démb jóg di ko naqaru muy neex muy métti xam nañ doomu Pikine la war a représenté si biir làmb di woo ñëpp waa Pikine ñëpp ñu ñëw jàppale ma rawatina waa ginnaaw raay comme lu may wax chaque jour rek sama bët daaw fu ma ko teg man dama war a nekk roi des arènes waaw te bu yàlla defee jàmm rek gars yi ñëw jàpp si xajuma si kaw mbër ndax tool naa nu mbëri di tool nañ ma jàppale rek di woo autorité Pikine yëpp rawatina autorité ginnaaw raay yi ku lim rek jum di sant ñu ma àndal ñoom ñëpp père yaa ma gën a xam ginnaaw raay ay xale ndaw lañ mbooloo bu bëri toog suñu ginnaaw kon gars yi dañoo war a ñëw jàppale te yàlla tax. xam nga ki ngay bëreel mbër mu difficile bëreel la. waaw dañuy sant yàlla rek ñun nee naa la Pikine lañ dëkk dictionnaire lamb bi foofu la nekk bañ nangu Pikine lépp a ngi Pikine fii day lay mujjee dugg si mbëru Pikine. moo daan tax yóbbu waa Pikine foofu moom saa yoo fa duggee rek génn fa am loolu xew. waaw mais sant yàlla rek samay adversaire ñoom ñoo fa nekk rek te jeexagul quoi mais Pikine moom xam nga gox bu ma miin la waaw gox bu ma miin la yàlla na demee comme nam daan dem. nga ko rajo. non yàlla na demee comme nam daan demee rek incha allahu rabbi combat ma foofu sa am ndam laa fa am. boo gisee sa waay. non sa waay champion la daanaan la. c'est nii. li ma la champion la daanaan la mu ngi jur di liggéey mu ngi liggéey bu baax a baax wax dëgg yàlla jàmbaar la quoi te saa yu jugee xam nga mbooloo moo koy topp moom liñ koy wax du bari dañ koy ñaanal wér rek xam nga di ko ñaanal suñu bopp ba le 23 incha allahu rabbi. nga bëri mbër mu am taay bi tiim la nii gis nga nu mu la tiimee. non man taay bi yéen a koy gis mais man gisuma ko xanaa nit ñi dañoo fàtte sama combat ak Sokocim bu école de lutte Balla Gaye moo ko gën a diis moo ko sut te baat ak tontu la Mamadi Ndiaye ay Yékini Junior man yàgg naa bëre ak adversaire bu xam nga taay bi dérangé wu ma kii laay sama rek moo ko gën a diis fuuf moo ko gën a gaaw song moo ko dàq bëre kon kii ma jaaxaluma. waaw barki Serigne Bamba kii awa lu may xalaat ci moom kii jaaxal kaa tax mu ngi wër fu ne adversaire bu toll ak man mais lu ne si man fii barki Serigne Bamba xaju si moom. kii combat ñaata seconde war a bëri. man ay njool ak fii la xarit jaar bii presque boobu ndaw bi la doomu ginnaaw raay bi waaw moom rek la ñuy topp presque seul. kii daa fan boppam mu nekk ay prince seul ma la topp yow. waaw bu ma neexee tiital si ginnaaw raay ndax gis naa fu ñu ma teg dama leen di sant bu baax rawatina Pikine kii dama ko mos a dépassé dara waaw moom xëy na dama xeeb mu ngi koy wax léegi. mu ngi koy wax léegi nee na liggéeyu ma mais bu bis baa di nga xam ku liggéey ku liggéeyu. bu naan de combat bu gaaw la ñu nar a jëm wala. ñu ngi moo dépassé kii su may wax sax signature bi moom moo tax mais buñ signéwul woon defuñu leen amul fitu sax xool ma laa lay wax.
moom mii mu ngi nii di ma dégg signature mooy wax waaye moom bu dul woon signature amul sax fitu xool ma. père man dañ maa yar du ma mës a changé sama comportement si biir làmb yàlla xam na loolu dama koy respecté jox ko cër buñ tase woon ci mbedd bi seetuñu dara pour rek day romb morom sa morom dem mais du cadre ñamet dara dama ko respecté rek. mu daan ñun gënuñoo yaru. combat ñaata seconde la wala ñaata minute kii ñaata nga àbbal. non man combat pare naa li ma ci waroon a def lépp comme moom xale la man mag laa xamal li ma lay expliqué nan ko cons lu xool nan ko cons. pare nga concept combat bi ak mën a. père lu ma sama xel may rek ma jël làmb la luñ ma digal ma def daa am ñu topp sama ginnaaw dama am écrit am staff tey jii lépp luñ ma digal rek dama koy def. Modou quand même yaa ngi si ay tolof yu metti nga war a bëree xale bu nekk si yoonam est-ce que xam nga danger ak conséquences yi la si mën a def. non man lépp moo ci ay tolof de man ñaari defet rek laa am fii am na ñu fi am ay 4 defet 5 defet te ñu ngi fi yu bëri yaa may dégg man aw ma benn tolof maa ngi sant yàlla bu baax di waaj combat bi comme ni ko war a waaj xam nga di tàllal loxo samay xam nga sunu borom di ànd ak samay bopp ñu ñaanal ma daan ko jëlu bu rëy kon ni sama kale kii daa am lu ma booleeg moom rek yàlla xam na loolu mais le jour bi moom lay comprendre. presse bi ñu leen di présenté yow Modou Anta bii nga gisoon wala. père bu ko neexee da gën a yokk amul leen lu may xalaat bu fekkee entraînement rek mooy may ndam yàlla xam na ni du ma jàpp si benn côté ndax lépp lu ma wax si entraînement maa ngi koy def di sant sama grand bu baax boobu laa nekkoon mu nekk grand bu baax di si jàpp. donc yéen a ngi bëre trophée Serigne Modou Niang Mbaye Fall nee na nga arrière da nga jege waa ji da ko ñëw. non du dara damaa taxaw rek di sant sama mag ba Ndiago bu baax ak Lamine Diabaté capitaine di nuyu Abakara di ko jaajëfal di nuyu boy yi sonn si man yëpp. ngeen di bëre trophée Serigne Modou Niang mu leen di def. waaw xam nga dañu kontaan bu baax a baax di ko ñaanal bu baax moom tamit xam nga ak suñu père Kasson xam nga ñu leen di ñaanal suñu borom yërëm leen taxaral leen àjjana bu baax a baax.